لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أحسن الباقي من الشيطان في كل مجلس وفي الأوطان عبادة ابتدحت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجهت كل الحمد والشكر للمالك الرحمن والشكور صل وسلم والتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكرته المقدمات ربيا واسرح بها صدور من تحلموا شرحا به لا تحتريهم سلموا barkeb Sëriñ Tuubaa mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mboolem ñu niy topp ci sunu page YouTube ak sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio ci jotaay yi nu fi baaxoo di amal ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen continuer jaajëfal ci abonné yi ngeen di abonné saa su nekk ak sem yi ngeen di sem vidéo yi ak di ko partager ak di ko commentaire ak di ko topp di ko ànd ak nun di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole nu nangul te defal nu tawfiix ci barkeb sëriñ bi xam ngeen ni jotaay yii di weesu noo ngi woon ci seen jotaayu bopp bii nga xam ni moom la ñuy ànd ak yéen diiru weeru koor wi insha allahu taala te mooy Sëriñ Tubaa ak koor nanu leen ko waxee woon nag noonu lañ ko àndee ak yéen te mooy fas nañu yéene waxtaane ñetti tomb bu njëkk bi mooy ana nan la sëriñ bi daan teeroo koor waaye su agsee ana nan la ko daa dunde ak di ko ni dundale waaye itam ñetteel bi mooy ana yan jaglee ki may la yàlla jagleel Sëriñ Tubaa ci biir weeru koor jotaay yi di weesu nag yéen a ngi àndoon ak nun ci nan la sëriñ bi daan teeroo koor ak nan la ko daa séentoo kem li mën a ñëw ci jotaay yi dikkoon na ca mu mel ni fii nu toll nag agsi nanu nag ci koor gi noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal nu ndimbal ak tawféex ba nii nu ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim mu may nu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mboolem lu yàlla dige ba mu daali ko ci biir weeru koor wi ci aw yiw ak yërmande ak tiyaaba ki xéewale ki ngëneel yàlla nu yàlla boole ci ñiy màng lépp te dara ban nu ci rëcc waaye lépp loo xam ne itam sama borom dogal na koor dikk ngir di ko dindi ci nun ci xeeti bàkkaar ak i rëcc-rëcc ak di nu fóot di nu laabal yàlla na nu bokk ci ñi ciy gën a set wicc ba kenn doytul deseeti dara loo xam ni tër-tër lay nuru baa lu naqari borom bi lay nuru yàlla na nu set wicc ci biir koor gi laabe ci ba sell waaye xéewal yi ak ngëneel yi yàlla nañ ci tuufu ba kenn ku ci nekk yëg ni giijal nga waaye ngëneel yooyu ak jeexiti koor yàlla na ko sama borom defal ci nun ñëpp waaye yàlla na ko bàyyeeg nun nag ba nu wëy di ko dund te ba mu bañ a yam rek ci weer wi kon nag agsi na ci weer wi ku tedd ki kon subhanahu wa taala borom bi subhanahu wa taala bi mu diglee koor ku tedd ki moom bu mu saan dugg si ci koor nag ginnaaw séentu goo gi ana nan la ko daan terale ana nan la ko daa dunde ana nan la ko daa dundale Sëriñ Tubaa dafa bëgg jëmmi koor ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye ngir jëmmi yàlla borom bi subhanahu wa taala waxoon nañ ko ci jotaay bee di weesu ba fonk ko fonkeel goo xam ni gan la ko jàppe goog gan la gu tedd goo xam ne bu dee dikk da koy siinu di ko waajal lu man ñaari weer ngir di ko gàttandu ak di ko tatagal ak di ko teeru comme am ku nekk it mu di la ko waajalloo ak di la ko teeruloo tàmbali di la tëralal ay programme yoo xam ne moom la bëgg ku ko ni dundee ci biir koor gi mbég ak teraanga ak tawféex gu muy feeñal ci boppam di ko feeñal ci jaam ñi di ko feeñal ci mbindeefi yàlla yi ba ñëpp xajoo ko ñëpp gën koo yittewoo waaye ñëpp gën koo ñamee ngir lan yëg ni kat aajo yi gën naa gaaw ci gën a faju lu tax mooy ku tedd kaa ngi teeru weeru koor bu ko defee bu séentu jotee mu séentu bu weeru feeñee nag ana nam daa def Sëriñ Tubaa da ko daa teeroo di ko tagg di ko way niki boo séenoo gan gi ba mu agsi
noonu yi nga koy gàttandoo taf ko ci sab dënn fóon ko waaye wamat ko ànd ak yi moom ci biir dal bi wan ko wàcc waayam tàmbalee bii la sa xar kanam tàmbali nag di ko yaatal Sëriñ Tuubaa noonu yi la daan def koor mu mel ni jëmm ci kanamam. loola wala loolu nag doy na ci firnde xasida gi nu tiim di xasida goo xam ni sëriñ bi da koo teeroo woon weeru koor ginnaaw bi mu agsee ginnaaw bi mu ko siinoo ba mu agsi ba mu dalale ko waaye ca biir teeru googu yi ak ca biir dalal googu yi ci ngay xamee ni Sëriñ Tuubaa amul moroom loola ku dul moom mëseesu ko caa gis mëseesu ko caa dégg waaye defe naa ni ku dul moom diisu ko ci gisati diisu ko ci déggati mu jox wàcc waaye bu toll noonu weeru koor ndax kat koor gii nga xam ni ci la waaye xasida gii nga xam ne moo nañ bëgg a ànd ak yéen tey mu bokk ci xasida yi nga xam ne ci biir xasida gi sëriñ bi dana ca wane nan lay teeroo weer wi waaye ci biir xasida gi sëriñ bi dana ca wane programme bi muy dunde weer wi ak bi mu koy dundale te it mooy tëralin wi nga xam ne képp ku mu am baa nga am ko it ci programme boobu la la teg xasida gi làmboo waale na loolu lépp kon ci biir xasida gi da nga ci déggee ana nan la ko daa terale ana nan la ko daa dunde ana nan la ko daa dundale ak nan la ko daa santaanee waaye Sëriñ Tuubaa ñàkk moroomam da caa bokk fa mu woyee xasida gi bi ko sëriñ bi way weeru koor wooyee fa mu ko fekk ci wàllu tëralinu sareexa amoon na ngàntal bañ a woor ndax alxuraan dafa wax ni fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa xiddatum min ayaamin nuxar yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul xusra wali tukmilul xiddata wali tukabbirullaha ala ma hadayakum wala xallakum tashkurun képp koo xam ne fekke nga weeru koor yi te amoo ngant farata la ci yow ndéem ab jullit nga woor ko waaye ko ca am ngant ku nekk ngant loole dina la teggil koor gi ba ca yeneen bis yu dul koor nga fay ko ca bokk na ca ngant yeneen alxuraan nee na tawat ju la mënta te ju tax mënoo woor wala nga nekk ci tukki bu mat ak wàññi ba tax mënoo woor loolu yëpp ngant la woon Sëriñ Tuubaa nag mi ngi ko fekkoon ci ab tukki benn te ca biir tukki boobu it mu fekk ko ci condition yoo xam ne lislaam mayoon na ko bañ a woor ndax xasida gi at mi mu ko waye at moom mii Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ni si nablaat nettali na ko waaye sëriñ bi nettali na ko moo waxal boppam ni mu teeroo weer wi dundal ko ba weer wi jeex mu di ko gunge diggante boobu aw ñam duggul ci gémminam te ku ne xam ne ku mu wóor ni boo wooree ba ngoon wenn fepp ñam boo lekk doo ko am toqum ndox boo naan doo ko am loolu boo ko defee benn fan ñaari fan da ngay loru te sag loru nag bàyyi koor gi ba man ko moo ko gënal yàlla waaye sëriñ bi téewul condition yooyu la muy jafe-jafe bànneex ak mbégte mi mu ko teeroo ak li mu ko wax ci biir xasida gi da nga xam ni keneen comme doonoon ku dul Sëriñ Tuubaa mën ngaa am beneen wàcc waaye ci weer wi wudul wii waaye mën ngaa am yeneen kàddu kat yu bokkut ak kàddu yi mu ko wax waaye nam ko dundalee mën ngaa am beneen dundalin wu bokkut ak woo wii waaye condition yooyu la muy métti ci biir noon ya ci biir tukki ba ci biir géej ga ak ñàkk gi lum dogeeg lum xëdde nga xam ne ndoxum dex ma mu dëkkaloon saa yu dog jotee ca lay guux waaye xobi garab yam dëkkaloon ca lay toj ba mu nooy mu muuc ko ngir def sunnas dog ak def sunnas xëdd ku tedd ki noonu la woore woon weer wax loolu nag ba dina xeweeg léegi mësuñu dégg ku woore weeru koor noonu mësuma ko xam man ci taarix te xawma it ko xam kon da nga cay xam ne Sëriñ Tuubaa moom yàllaa ko wéetal ci lépp waaye daa ñàkk morom ci lépp looloo tax li ko koor jaral mësee su gis kum ko jaral mësee su gis kum ko def te boo duggee ci biir xasida gi xeeti waxin yi muy wax ak koor gi bu la waxee ne la ci condition yu mel noonu la ko fekkoon mu woore ko noonu dundale ko noonu dootoo sikk sàkk ne Sëriñ Tuubaa li ko yàlla jaral li ko yónnente bi jaral li ko jaamu yàlla jaral kenn fekk ko ci Tuubaa xibaadaatuna faaqat xibaadaati xayrina surug jaamu yàlla nun sëriñ bi féete na kaw jaamu yàlla ku dul nun loolu nag foo ko xool gis ko waaye koor googu yi ak condition yooyu mu ko fekkoon ak ni mu ko defee koo ko xool da nga ko gis ci biir yëf yi jéggal lu baax kon nag xasida googu yi nag bi mu cay tàmbali sëriñ bi dafa wax ni bismillahi rahmaani rahim ci turu yàlla ni mu ko baaxoo defee rek nga xam ne buy tàmbali xasida yi nga koy tàmbalee ki turu bismillahi rahmaani rahim gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni lépp lu waaye di tàmbali te bëgg mu am barke na ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ndax lu nu tàmbali te tàmbalee wuñ ko bismillahi rahmaani rahim suñu borom du ca def fulla maanaam du ca def barke bismillahi rahmaani rahim nag baaxoo nan koo firi te mooy maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ki turu yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju matale ji
di borom yërmande ji nga xam ne moo koy jagleel ku ko soob ëllëg yawmal xiyaam. Ar-Rahmaan ci la yore àddina moom yàlla, moo tax jàmm ju nit am Rahmaan moo la ko may, mucc gu nit am Rahmaan moo la ko may, dund gu nit am aku wér Rahmaan moo la ko may, ku ko taal ba sañ koo def Rahmaan moo la ko may. waaye kenn ko ne xam ne bu du woon ak Rahmaan bañ bi metti rek ku ko fanaanoo dootoo tala mooy yàlla. Sëriñ Saaliw nee na nañu fàttali ko yàlla mi nga xam ne ku ko fàtte da koo soob, ndax ku mu fàttali boppam senn saa dootoo ko fàtte. kon Ar-Rahmaan moo tax nit ñi di am jàmm, moo tax ñuy am xéewal, moo tax gis nga ñuy dund, moo tax ñuy wér, moo tax àddina nit ak jinni ak ku gëm ak ku gëmul, mboolem rab yi ak mboolem ngelaw leeg jamaadaat yi ñëpp a maase yëkk Rahmaanu suñu borom gi muy Rahmaani yeggi. Ar-Rahim nag yërmande la joo xam ne moo koy jagleel ku ko soob ëllëg yawmal xiyaam, te ña ca gën a fës mooy ñi nga xam ne dogal na ci ñoom nu gëm ko nangu ko woon a topp gëmub yónnentam alayhi salaatu wasalaam, wala gëm ay yónnentam alayhimu salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim daane nag teg ci julli ci yónnente bi sallallahu alayhi wasallam gi nga xam ne moom fu mu tuddee yàlla rek julli na ci yónnente bi, muy wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñaan na ne yàlla na yàlla doole xéewal yónnente yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang, mooy sunu kilifa, waaye xéewal googi ak mucc googi yàlla na rogalaat ba ci ay ñoñam muy ku bokk ak moom deret te gëm ko, waaye yàlla na rogalaat it ba ci ay saxaabaam te mooy ku ko musa teg bët te gëm ko. daan na yàlla na leen dolli kuurute ak mucc, loolu kon salaatu ala nabi la mu gum toftal ci bismillahi rahmaani rahim gi. bi mu ko waxee ba noppi rek moom Sëriñ Tuubaa li mu njëkk a def mooy daal di wane ni jamono jii muy way wii nag la tax way wi jug mooy weeru koor moo fenk, maanaam dañoo séenu weer wi feeñ, booba ma ngi ci biir tukki ba ci biir noonu ya. xaddistahla ramadaanul muhassamu, nee na ngeen xam ni kat sa dëgg-dëgg teru na, feeñ na weeru màgg bi. Ramadaan, baatub Ramadaan nag mi ngi jóge ci baatub ramdu gi firi lu tàng bay lakke. borom xam-xam yu mag yi nee nanu Ramadaan ni muy lakke bàkkaaru jaam bi ba dootul lese bàkkaar moo raw ni sawara di lakke mat, moo tax sa baatub Ramadaan gi ci yërmande yàlla tudde ko weer wi sahru Ramadaan allazi unzila fiihi al-Qur'aan. Sëriñ Tuubaa ne ni ngeen xam ne Ramadaan mu màgg moom mii nag moo fenk, moo teru, waaw moo teru mu tab li Ramadan wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbala ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد